toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. def benn trophée de guerre Aliou Sané mais Aliou Sané du seen trophée de guerre Aliou Sané dañ ko jàpp mu ñëw 100 mètres sa première nuit ñu xëy le matin ma fekk ko mu toog buntu secteur 5 Cheikh Ahmed Cinéma Aliou Sané mi ngi ne le camp ma dem ci moom je me suis présenté moom ci boppam mu ne xam na sama histoire ma xamal ko ne ko prison 100 mètres moo nekk nii metti na mais yëfu góor la ma ne ko première nuit bi dana metti parce que ta femme te manque tes enfants te manquent tes amis te manquent ta mère et ton père te manquent mais boo toogee 3 jours rek ça va passer ma dóor ko science ci ay affaire de forêt du ma dugg ci domaine boobu moom xam na li may wax après ma saluer ko ma dem mu ne ma moom yëg na sama histoire ma dem mu nekk ci kaso bi Aliou Sané mu nekk ci kaso bi avec sa tasse de café et son paquet de cigarettes ba benn jamono Thiat en personne def benn émission xawma Walfadjri j'ai écouté toute l'émission le matin de très bonne heure ma fekk le même Aliou Sané à la même place ci escalier yi secteur 5 ma jubal directement ci moom ma ne ko tu as écouté Thiat mu ne oui j'ai écouté Thiat ma ne ko Thiat a beaucoup parlé de toi hier ma ne ko il a beaucoup parlé de toi mais Thiat n'a pas signé aucun de ces détenus là il a cité que Aliou Sané pour faire sortir Aliou Sané de prison ma ne ko mais nag il a oublié parce que yow Macky Sall da la jàpp parce que ton nom se nomme Sané mu ne ma est-ce que Thiat l'a dit ma ne ko non Thiat ne l'a pas dit il devait le dire il m'a serré la main donc moom xam na ne je parlais avec lui de régionalisme moom affaire régionalisme la ko Macky Sall jàppee Sénégal mais du affaire Thiat du affaire F24 il faut que Sénégalais yi xam donc Aliou Sané bu génnee man ma dégg ne Aliou Sané a rejoint Y'en a marre ça me fait mal parce que sa place ce n'est pas Y'en a marre sa place c'est avec Fadilou Keïta sa place est avec Olivier Bocal parce qu'ils étaient dans la même maison il est intelligent je lui demande on s'est parlé hein je lui demande de laisser ñoom Thiat duñ ko yóbbu fenn place am fii la moom Macky Sall da ko jàpp ko parce que il est de Y'en a marre jàpp ko parce que il est de la société civile daf ko jàpp parce que il sonne xam ngeen li ma wax moom il avait compris donc je lui dis de rejoindre le camp Thiat man du ma am lu may wax parce que je l'ai déjà dit ci benn conférence de presse am na lu ñu jot a wax ñoom mais dama koy wax benn wax ne ko jisit gëmm na mais nelawul foofu laay yem ak moom ma ñëw ci Fou Malade il avait son cousin à 100 mètres booy bi chaque jour il venait vers moi parce qu'il faut que ñu détailler quoi ah booy bi chaque jour il venait vers moi bu ñëwee père kañ la ñuy génn ma ne ko suba bu yeewoo daw père kañ la ñuy génn ma ne ko suba ba benn jour Thiat ñëw seet si ko foofu mu ñëw ci man ne ma Thiat ñëw na kii astafurlah Fou Malade seet si ko foofu mu ñëw ne ma Fou Malade seet si na ma ne ko ah bon mu ne ma wooye
ma ne ko loo leen bokk mu expliqué ma dóor ko ma ne ko léegi nga génn. c'était il avait fait presque 3 mois ma ne ko xanaa yëgul woon sa arrestation mu ne ma non ma ne ko léegi nga génn quelque temps mu génn lu tax Tchad génne ko c'est parce que il avait un link avec les Macky Sall. Il n'a jamais défendu les causes de Pastef. Il défendait ses propres intérêts. moo tax Macky Sall jox ko poste waaw léegi ñooñu ñooy taxaw fii di ñu menacer ñun on s'est battu on a perdu notre temps il y a des morts. dama leen di xamal benn affaire ñoom bu ñu defee ne Sénégal seen loxo la nekk dañuy nelaw. Les données ont changé du ma sori ci wax ci fi côté boobu ma ñëw ci société civile suma père Alioune Tine parce que man ak moom dañu tase benn 6 heures du matin may def jogging moom muy def marche rond-point Mamel defe naa li may wax dina ko bàyyi ci xel quoi boobu ñoom Sonko ñu ngi defoon presque 6 mois ma talonné ko ne ko mon père mu ne waaye ma ne ko déglu naa ce discours quoi vraiment j'étais content je suis content de toi booy le duo il faut nga jàppale leen mu ne ma non dañ leen di jàppale mais su ma toogee tey gis Alioune Tine di taxawee ne daf may naqari quoi te c'est une crème pour le Sénégal li mu jot a am ak li mu jot a engagé amul feneen fu ma ko war a yóbbu daf ko war a jox le duo mu def comme les Mamadou Ndoye yi comme les Bathily yi ñooñu la war a def comme ñooñu la war a def ñooñu seen savoir ñu ngi koy seen contribution ñu ngi koy jox mais man je lui demande mu ñëw rejoindre le camp du duo présidentiel. ma xamal nag gars yi ne leen opposition bi du c'est opposition chaos man du ma wax ci ñoom dégg naa temps yi sax ñuy wax benn slogan mos dem mais fii benn mos dem moo fi am muy Barthélémy Dias dafa mos le duo bule ko mu góo ba foofu mooy mos dem ñoom seen slogan boobu seen slogan la ñoom benn slogan boobu moo fa am mooy mos dem boobu dañ ko bule ñun xamal la ñuy wax uri bandolo boo dee 2050 ñun moom la ñuy wax ci loolu la ñu nekk ñun uri bandula ba dee ci loolu la ñu nekk may terminer di wax ne carrément que tous les détenus politiques qu'ils se rassemblent ñu xam ne ñun on est là on est présent te on s'est organisé conférence de presse bi ci benn laps de temps la mais suñu téléphone yi chaque jour ça bouge maa ngi remercier le gars de Foussou Samori dafa waroon ñëw maa ngi remercier Bill de Ziguinchor Bill Diatta Bill Kassé de Ziguinchor dafa waroon ñëw pour xam ne carrément ñun on est là et on sera là je vous remercie. Référence TV, la chaîne de l'innovation.